Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. A'uuzu billahi samil alim min ash-shaytan rajim bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala man qaal hayati xayrun lakum wa mati xayrun lakum sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayyuha almusahidun walmusahidat fi qanatina almufaddala ashabul kahfi TV nusallimukum wa nurahibukum ala hadha sahri almubarak. mbokk yi nga xam ne yéenay safoo ashabul kahfi TV ñu ngi leen di nuyu leen ziara di leen baal bu baax di julli ci sangu-sangu yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci plateforme bi di ashabul kahfi TV ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri parce que it yaakaar gi nga xam ne moom la ñu am ci chaîne bi di ashabul kahfi TV ba tax ñu abonné ci yàlla na bu yaakaar boobu tas. mel ni ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer bu tedd gi nga xam ne moom la ñu nekk muy weeru tabaski mu nekk weer boo xam ne weer bu am solo la mu nekk weer boo xam ne weeru jaamu yàlla la nekk weer boo xam ne it weeru ndollenti yiw la mu mel ni loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la moo tax tey ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy tabaski bi waaye waxtaan biñ ci waxtaan rek dañ ciy jàngat ay point yoo xam ne jullit ñi war na cee mën a bàyyi xel bu baax a baax parce que tabaski dafa nekk loo xam ne lu sacré la lu am solo la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko jëlee ci suñu maam Ibrahim alayhi salaam jëlee gi mu ko jëlee ci suñu maam Ibrahima alayhi salaam nag mu nekk loo xam ne lu am solo la te am li muy jàngat parce que yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ak Ismaïl alayhi salaam li dox seen diggante ba yàlla sant ko mu rendi doomam ba doom boobu mu doon rendi yàlla wottil ko tegal ko fa xar loolu jullit bi ala kulli xaal da cee am lu mu ci war a jàngate waaye waru koo def rek jël événement bi noonu rek di ko dund te amul lim ci jàngate kon mu mel ni loolu moo tax tey ñu fas yéene ñëw incha allahu rabbi danañu waxtaan li nga xam ne moom mooy ngëneelu tabaski bi waxtaane it ay yeneeni points yi nga xam ne war nañ ko mën a jàngat ci biir kon mu mel ni yooyu bokk na ci nga xam ne fas yéene nañ ko waxtaane tey mbokk yi ñu xam ne tabaski dafa nekk loo xam ne lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sunna boo xam ne sunna mu akkada la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko li nga xam ne moom mooy xeetam gi yépp waaye ci biir digal googu nag dafa am ay charte yi tege te mooy charte koo xam ne ku ko man la parce que charia du forcer kenn ci loo xam ne mënu ko du teg kenn loo xam ne mënu ko loolu tax yàlla di wax ci alquran ne la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yàlla du teg jàmb lu dul ne loo xam da ko attan waaye ci biir mu nazara boobu nga xam dañ koy gis ci biir udhiya bi da cee am ñaari pàcc ñi nga xam dañuy taxaw ñii dañuy taxaw ne yàlla tegul kenn lu mënut ñii it maanaam gis ne effortu tabaski ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngate waruñoo toog rek même lu ñu mënul dañ koy def loolu it am na ci ay jàngat yiñ ci mën a def kii dafa topp sunna bi ngir yàlla bëgg a topp li nga xam ne mooy ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii dafa taxaw fee ngir bëgg koo woyofal wax ne lii sunna kese la kon mu mel ni yooyu it jar na bàyyi xel bu baax a baax yàlla tegul kenn lu mënul waaye it jullit bi dafay war di góorgóorlu dafay effort ngir li nga xam ne moom mooy ñoŋal li nga xam ne moom mooy diine mujj ci nekk kon ci ngëneel yooyu it moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne amul lenn lu jaam di def ci bisu tabaski boobu ne lu dul ne dafa tuur deret amul lenn lu muy def mu gënal yàlla lu dul tuur deret googu muy tuur nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la parce que loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne deret xar moom nga xam ne moom lay rendi nee na xar moom dana ñëwaat yowmal qiyaam ànd ak ay béjjinam ànd ak ay weyam ànd ak ay karawam yépp ngir ñëw ngir ramm ko kon mu mel ni kon ngëneel la bokk na ci yi nga xam ne te mooy gàtt gi nga xam ne moom ngay rendi gàtt googu ba ëllëgee yowmal qiyaam dana ñëw fi nga xam ne mooy yowmal qiyaam pour defal li nga xam ne mooy shafaa kon loolu dong war na taxoon jullit ñi góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy adhiya boobu noonu waaye nag lam ca teg mu am solo wu ne fa tayyibu biha nafsan waaye nag na ngeen ci def li nga xam ne moom mooy seen teyu bakkan kon loolu dañ ciy jàngate it tabaski dafa nekk jour boo xam ne jour delloo ci suñu borom la jour ragal la parce que bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee tiibu nafs rek te mooy teyu bakkan rek loolu taqwa dafay dellu kon mu mel ni loolu lu mat a bàyyee xel la parce que jëlub gàtt téye ko rendi ko
te sa xel mënta dellu ci sa borom mi la wërsëkal nga mën a def loolu noonu ragal yàlla wala bàyyee xel gi nga war a bàyyee xel sa borom ci loolu noonu bu amul rek kon war nga mën a seetaat boobu bu baax a baax kon mel ni loolu lu am solo la loolu tax yàlla wax ñu ci alquran lan yanaala allaha luhumaha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum yàlla nee na yàpp geeg lépp luñ ci mën a def nee na loolu mën nañ wax ne intéressé wu ko waaye li ko ci intéressé rek te mooy ragal gi nga xam ne dañ ko koy ragal bàyyee xel gi nga xam ne moom la ñuy bàyyee xel suñu borom mu mel ne mu nekk loo xam ne lu am solo la parce que li tax mu am solo nit la ñu tëraloon ngir rendi ko nit kooku ñu am lu ñu jël ab gàtt bi ngir remplacer ko kon mu mel ni nit ki heure bu demee ba tiimub jur di ko rendi war na mën a sant suñu borom bàyyee xel suñu borom ci yu bëree bëri kon mu mel ni taqwa boobu dafa nekk loo xam ne lu am solo la te mat a bàyyee xel bu baax a baax beneen bi it te mooy mu nekk loo xam ne lu am solo la te mooy beneen bi it te mooy ngëneelu dem julli ci parce que boo demee ci alquran yàlla bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga loj da ko ne fa salli li rabbika wanhar ne ko boo jullee ba pare na nga dem loj sa gàtt kon loolu dafay wone ne julli gi moom ala kulli xaal dafay nekk loo xam ne sunna la waaye ci sunna mu akkada yi la bokk te mooy jaam bi koy def it na ko def ci ragal yàlla def ko ci soññ def ko ci façon boo xam ne daf koy delloo ci suñu borom kon mel loolu am solo la parce que loolu dafay jàngal ne balaa nit ki di rendi xaram rek na dem jooxe ji li nga xam ne te mooy sunna boobu noonu te mooy mu dem julli ci julli googu muy julli ji nag dafa bëri ngëneel ya mu bëri nag ngëneel yooyu dafa des ne ko jàngat bu baax a baax a baax kon mu mel ni loolu lu am solo te mat a bàyyi xel bu baax a baax beneen bi it ñu fas yéenee jàngataat li nga xam ne te mooy tabaski bi parce que dañu gis ne tabaski bi li muy rëy di yaatu yépp mën nañ koo delloo ci ñett delloo giñ koy delloo ci ñett te mooy suñu maam Ibrahima alayhi salaam suñu maam Ismaïl alayhi salaam ak soxnaam ba nga xam ne moom moo nekkoon ak ñoom yàlla am lum leen sos ñoom ñëpp kon mu mel ni delloo giñ koy delloo ci suñu maam Ibrahima te mooy maam Ibrahima alayhi salaam wóolu gi mu wóolu woon boromam ba yàlla won ko gént ne ko rendil sa doom te rendi gi mu ko wax rendil sa doom amul ci benn sikki sàkk dafa war a rendi doomam kon mu mel ni ragal yàlla googu nga xam ne taqwa boobu nga xam ne bàyyee woon na ko suñu borom xel kon mu mel loolu lu mat a jàngat la lu mat a bàyyee xel la beneen bi te mooy suñu maam Ismaïl alayhi salaam te mooy waajuram bu góor bi mu ko ne yi dama gént de yàlla digal ma pour ma rendi la lam ko ca tegal rek am solo ne ko bàyyi de lépp loo xam ne rek wax nañ la ko rek def ko waaye nag danga ma fekk ci waayu muñ kat yi beneen jàngat bi ñuy def te mooy soxna sa nekkoon ca biir kër ga bu fekkoon ne bàyyee xel gi mu war a bàyyee xel ne xam ne jëkkëram lépp lu dul yàlla ñoru ko bu ko waxoon rek mën na doxalee neneen kon mu mel ni loolu moo tax ñetti tabaski bi li muy rëy ñetti ñooñu kenn ku ci nekk war na am loo jàngate te mooy jaam bi heure bu muy dund ci biir àdduna war na xool digganteem ak boroomam li ko ci war mu taxaw ci def ko comme ni ko suñu maam Ibrahima alayhi salaam defe woon parce que bàyyee xel gi mu bàyyee woon suñu borom xel moo tax bi ko suñu borom waxee lool noonu ak bànneex gi nekkoon ci mu nekk première doomam te mooy diiran bi mu toog amul doom yàlla sant ko mu rey ko kon mu mel ni loolu lu mat a jàngat la lu mat a bàyyee xel la bu baax a baax Ismaïl nekk doom waaye doom gi mu nekk doom mu xam ne baayam lépp lu muy def rek ci ndigalu suñu borom la koy teg moo tax moom xàddiwul charte baayam parce que bu ko neexoon it mu daw jëm feneen waaye dafa xaar waajuram bu góor li ko yàlla sant te mu namm ko ci moom mu doxalee ko noonu beneen bi te mooy soxna su nekk ca biir kër gi it xam ne nangul na borom këram waaye xam na ne borom këram yàlla rek ko ñor moo tax mu taxawaay boo xam ne résisté wul moom dafa taxaw rek ne comme ndigalu yàlla la moom amul leneen lu mu ciy def kon mu mel ni tabaski bi yëpp kon mu mel ni loolu mu mat a bàyyee xel te jara jàngat bu baax a baax te ñu xam ne gàtt yi ñuy rendi di ko rey li am solo te mooy ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que deret gi nga xam ne moom la ñuy tuur sacrifier boobu nga xam ne moom la ñuy def li am solo te mooy ñu fexe bu ñuy rendi ñu rendi waale bépp gàkk-gàkk boo xam dafa nekk ci ñun fexe bépp ñaawte boo xam dafa nekk ci ñun ñu fexe koo rendi waale kon mu mel ni loolu lu am solo te mat a bàyyi xel la beneen bi it te mooy kër yi nga xam ne yàlla dafa dogal ñuy rendi ay gàtt yu bëri ñoom it bu ñuy rendi ay gàtt yu bëri nañ leen rawalante te mooy bañ leen a tëral ñoom ñëpp ñuy gis kenn ku ci nekk di gis deewu morom loolu sax ci bi mu jarrade nazara naqle rek loolu xel da koo nanguwul donte ñu dañoo jàpp ne ay jur kese la ñu yor
waaye loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax te mooy ñu xam ne jur yi naam yàlla moo ñu ko baaxee pour ñu di leen rend waaye nag nañu am yërmande ci ñoom nañu am benn yërmande ci ñoom mu mel ni loolu dafay tax gën a ñoŋal suñu ragal yàlla suñu digganteeg ñoom kër goo xam ne nag da nga gis ne juróomi gàtt la ñuy rendi wala lu ko ëpp wala lu ko yées xëy na 2 ba 3 bu ñu rendee benn ba nañ ko yóbbu indiwaat beneen ba te ñu bañ leen a boole ci benn kàmb kon mu mel ni yooyu it jar na mat a bàyyee xel bu baax a baax ci tabaski bi loolu lu am solo la te mat a bàyyee xel parce que yooyu dafay dellu ci cadre nit ki di am ñeewante ci li nga xam ne moom lay def beneen biir te mooy ñu fexe di utiliser ay rendeekaay yoo xam dafay ñaw waaye jël rendeekaay boo xam ne da ngay dawal te dara du dox mel ni loolu dafay indil li nga xam ne mooy jur gi li nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax ci xadis ne bu ngeen dee rendi na ngeen ñawal fi li nga xam ne moom mooy seen rendeekaay ba parce que loolu dafay tax noppal li nga xam ne moom ngay rendi kon mu mel ni yooyu bokkoon na ci yi nga xam ne jàngat yi nga xam ne bëggoon nañ koo def tey ci li nga xam ne moom mooy udhiya bi te mooy mu dara bàyyee xel bu baax a baax ñu xam ne feet la boo xam ne feetu jaamu yàlla la waaye feet la boo xam nit ki da cee war a dellu ci boroomam xam ne bëri na yi nga xam ne suñu borom jagleel na ko waaye li tax mu jagleel ko mooy dafa bëgg mu bàyyee xel li nga xam ne moom mooy suñu borom parce que loolu moo tax ñu jagleel li nga xam ne moom mooy tabaski boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci suñu maam Ibrahim waaye mu def ko ci li nga xam ne moom mooy sunna ci xeetam bi waaye sunna boobu tege ci ki ko man waaye kenn forcé wu ko kenn képp koo xam ne la nga yellool te man ko nga def ko ñi man xar def xar ñi man bëy def bëy ñi man giléem def giléem ñi man xar def ñi man nag def waaye nag li gën te mooy xar kon mu mel ni topp leen ko noonu ba yegg ci li nga xam ne moom mooy giléem bi kon loolu tax yàlla wax ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa bu fekkoon ne yow ndawal gu bëri la kon giléem la ñuy rendi wala xar wala giléem waaye nag li gën ci tabaski te mooy rendi xar kon ñi am kàttanu rendi béy nañ ci yem bul dugg ci loo xam ne mënoo ko parce que tabaski bi al istitaaya moom moo ci nekk istitaaya la gayr amul leneen kon mu mel ni kàddu yooyu rek la ñu bëggoon a yëkkati di baalu ñëpp xàq ci julli gi nga xam ne moom la ñu jëm insha allahu rabbi di ñaanal ñëpp yàlla defal leen tabaski jàmm di ñaan it mbokk internet insha allahu rabbi ñuy gën di abonné ci chaîne bi xam naa rek benn munazara boobu la ñu amoon rek te mooy mulahaza boobu di jàngat li nga xam ne moom mooy taxawaayu jullit ñi di tabaski ak li nga xam ne moom moo leen ci war ci cadre ragal yàlla ak dellu ci suñu borom xam ne yàlla li mu warloog jaam bi te mooy du lenn lu dul jaam bi bàyyee ko xel bu baax a baax parce que Serigne Cheikh moo doon wax ne gars yi dañuy firi ni ittaqillah te mooy ragalal yàlla mu firee ko ne bàyyil xel sa borom parce que koo ragal rek ci barab nga ko ragalee waaye ko bàyyi xel boo wéetee it bàyyi xel goog dafay nekk ci yow kon Serigne Cheikh ba mu koy firi ne ittaqullah te mooy na ngeen bàyyee xel seen borom parce que nit heure boo ko bàyyee xel rek bu teewee bu teewul it la waroon digganteem ak moom mu ngi taxaw ba tey kon nañu bàyyi xel suñu borom lépp lu ñuy def ñu fexe bàyyi ci xel suñu borom bu baax a baax mel ni loolu mooy kàddu yi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.